liggéey balaa neex yàlla boole ñu bëggante. gis nga man Pape lu mu def neex na ma. man Pape lu mu kaf ak man mbaa mu def ko ci émission rek neex na ma. parce que xamul tax damaa xam moom li ne ci biir xolam ci yéene bu rafet ci man. moom itam mu xam man cofeel bi ma am ci moom. buñ ko séqee ñaari xol yi ñooy jouer mais du ñun. balaa nga xam ni du ñun nga jëloon ma tey changé ma ak beneen animateur jël beneen oustaz changé kook Pape nga boole ko du dem. ñaar ñi yàlla boole rek ñoo mën a ànd. Pape daf maa comprendre ma comprendre ko. ñu mën a séq liggéey bi kenn du déborder ci sa côté moroom. li ma war a def dinaa ko def li ma war a def dinaa ko def. ku ne yéene sa moroom réussir ñu dem ba tàmmante ba nga xam ne tey ku ci manqué sa moroom daf koy yëg. loolu mooy liggéey Billy Borso. ay nit pour ngeen ànd def lu sotti da ngeen di bëggante d'abord. muy nit ku baax. di nit ku gore. di nit koo xamante ni bii nangu na tëkkale mais nanguwul dendale. te métier mii mu nekk nag di ko def yàllaa ko ci may lim ko may. boo mënee rek mën nga. moom dafa mën. te Billy Borso Sénégal toll nañ ci période boo xam ne ku mënul da ngay xaar.